asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine ñaari fan ci Dul Qa'da muy weeru diggi Tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaari fan bokkul ci lim bi fàtti lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca woto wala ku ca daloo altine ju ne sunna la ci ko man mu war ko ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yi siti ak ndof ak ngaane ak mboolem jàngoro yu bon yi allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal judami wa min sayil asqam allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal judami wa min sayil asqam xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne tooñoon na kenn ci yéen ci deram wala ci dara naka dagan lu tey maanaam na dem sàkku mu jéggal ko ci àddina njëkk bés ba nga xamee ne dinaar du fa am dërëm du fa am ndax bu boobaa bu fekkee ne moom mi tooñoon am na jëf yu baax dañuy jël lu toll ne kem la mu tooñ ci jëfam yu baax fayeku ka mu tooñoon bu fekkee amul jëf ju baax nag ñu jël ca ñaawteef yi ka mu tooñoon sëfal ko xaddis bi Buxaari yi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kaana lahu mazlamatun li ahadin min ardihi aw sayin falyataxalla lahu minhu al-yawm qabla an laa yakuna diinaan wala dirham in kaana lahu amalun saalihun uxida minhu bi qadri mazlamatihi wa in lam takun lahu xasanatun uxida min sayyi'aati saaxibi fa xumila alayhi rawaahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h25 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom tisbaar 13h31 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn takkusaan 16h31 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn timis 19h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili gee 20h41 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili di so 19h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin